bismillahi irrahmani irrahim alam nashrah laka ndax ubbiluñu la yaatalal la sadraka sa dënn def ci nubuwa ak leneen te xam-xam day yaatal dënn wa wada'na ndax sippiwunu anka walis la wisraka sa bakaar li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxar wa wada'na anka wisraka alladi ba nga xam ne anqada diisaloon na zahraka sa gannaaw mooy comme li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'axxar wa rafa'na laka dikraka ndax du danoo yëkkati saw tur fu ñu ma tudde tudd la bu dee nodd boo dee liqaam ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadan rasulullah buy xutba ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah jaam bi fu ñu tudde boroomam tudd turam teg ca boobu xanaa du noo la koy yëkkatile saw tur foofu léegi fa inna ma al usri yusran na nga xam ni ak jafe boo ci nekkeet ak yomb dana ca topp inna ma al usri yusran ak jafe ak yomb cay topp inna ma al usri yusran mu baamuwaat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jànkoote naag ay jafeñ loo xam ne lu doy waar la ci yéefari màkkal lu ne lañu daj ak moom yàlla nag ni ko xamal ni jafe googu ak yomb dana dikk wax ko yusru bi ñaari yoon fa ida faraxta kon soo noppee ci sa julli fan sab sol ndal ci ñaanal ba xabaabal dooral wa ila rabbika fargab na nga torax lu jëm ci sa boroom dékk ko sa yaakaar te ñaan bu baax a baax soo jullee ba noppi bismillahi arrahmani irrahim alam